bonjour ou bonsoir ça dépend ci fi nga xamante ni rek foofu nga may teewloo ci sa biir salon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen beneen numéro émission des mots et des mots avec DJ Mo am mbégte di ci ànd ak ñi ma ki daan àndal ba tey rek ñuy continuer la ñu defoon ca waxtaan talaata ba la ñu génn tey jii rek di jeudi yamoo ak 23 juin 2022 ñu am mbégte rek daal di continuer la nga xamante ni mooy thème bi ñu doon waxtaanee mooy tension préélectorale entre pouvoir et opposition loolu dinañ ci waxtaan am mbégte dalal ci Abdou Gassama Sarr incha allah daan ñëw ci biir waxtaan yi balay ba daal rek dañ koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo ak askan bi ñu daal di ñëw présenté ñaari Abdou ñu ngi lay nuyu di la dalal. waaw maa ngi lay fay DJ di la nuyu di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi Grand Peul ak. sëñ Modou Fall ñu ngi lay nuyu ku nekk di ko jox wàccuwaayam di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre à travers votre média. di leen féliciter aussi wala ñuy avancer ci débat bi vraiment di leen encourager ci entrepreneuriat bi nga xamante ni fekk nañ ko fi. mu nekk lu ñuy rafetlu vraiment ñu ngi la ci encourager bu baax a baax ak sa ñi nga àndal ci mbir mi di nuyu ñu bokkal. muy coalition bi ñu bokk muy ñu bokkal Mbour ñu bokkal Sénégal de manière générale. ñu ngi nuyu kenn ku nekk di ko jox wàccuwaayam. ok merci beaucoup de l'autre côté comme toujours suñu chroniqueur Serigne Modou Fall l'éternel monogame. waaw moo nuyu naa la di nuyu ñu bokkal plateau bi di nuyu Grand Peul ak suñu invité bi di ko dalal di ñaan yàlla rek yàlla comme ni ma ko waxee chaque jour ñu waxtaan fi loo xamante ni. dina jëriñ askan bi. ok Peul Wade le Mbourois kàddu gaagoo. di nuyuwaat di santaat yàlla aussi rek di nuyuwaat sama rakku bopp Abdou Gassama Sarr. Serigne Modou comme ni nga ko grade bi nga ko jox la mënoo. la nuyu DJ. di kontaan trop di nuyu waa Mbour yëpp di nuyu ak sunu Sénégal yëpp di nuyu aussi kilifa diine yi kilifa aada yi. di nuyu ñi ci prison bi ñi feebar dafa am importance ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar comme ni nga ko waxee rek ñii ñu ngi ci salon yi parce que boo ko xoolee pro média léegi mu ngi wesaaroo si quand même te loolu la ñuy ñaan yàlla mu gën a wesaaroo lépp ci développement lépp ci njëriñu askan bi lépp ci njëriñu réew mi kon vraiment maa ngi leen di nuyu di dalal Abdou bu baax a baax a baax un homme que je connais bien cheminé ak moom ci lu bëree si je vous parle muy ko baax comme ni ma ko waxee rek fii ñu baax ñi ak ñi nga xamante ni développement réew mi ak njëriñu askan bi tax na leen jóg DJ moo ngi noonu la mënoo ngi nii comme daal vraiment maa ngi nuyu askan bi yëpp daal. moom dama koy tooñ quoi c'est le monogame par essence quoi l'éternel monogame boo ko waxee mun la man Baye Fall laa murit laa ñeent laa war a yore mais dama koy tooñ di rappeler ni que Abdou Gassama Sarr lañ fi dalal tey jii mu nekk chargé de mission à la présidence de la République nekk aussi coordonnateur départemental des jeunes cadres de l'APR waaye itam bokk ci membre de la convergence des cadres républicains moom lañ am mbégte daal di waxtaan ak moom et comme ni ñu ko fi defee woon rek semaine dernière ci talaata bi dalaloon nañ fi docteur Mamadou Lamine Dieyté bu parti PASTEF ñu doon waxtaanee réew mi tension préélectorale bi coow yi nga xamante ni mi nga am ci diggante opposition ak pouvoir te loolu nag yàgg naa am ci politique mais lu mu ci mënti doon rek dañ koy waxtaanee moo tax ñu daal di ñëw rek ni que des mots et des mots avec DJ Mo le pluriel de mal mooy jafe-jafe yi li ñuy jëm a fexe waxtaanee boole ko ki kaddu maa ngi ceeg samay gan ngir ñu mën a pare rek pour pencoo ko dara mën cee génn ñii seetaan mën cee jariñu mais comme ni ñu koy defee rek toujours avec bien sûr la complicité de Oumar Ndiaye dañ koy démarrer avec la revue des titres xool lan moo gën a fës ci xibaar yi di ko démarrer ak l'observateur Serigne Modou lañ ci àndal tey ji rek l'observateur daal di xëy ci xëtam bu njëkk daal di bind film de l'assaut contre la Sénélec. waaw loolu jotoon nañ information bi que ñi nga xam dañ leen tuumaaloon. ci sabotage bi ñu doon def ci Sénélec bi nekk ci Tëngéej ñu fa doon sànni ay cocktail molotov. enquête bi mu ngi wéy am na kuñ ci teg loxo fukki nit teg leen ci loxo ba nga xamante ni am na koo xamante ni mu tudd Mor Gueye mu ngi avoué que ni ku tudd Ousseynou Seck moom moo nekkoon commanditaire li nga xam moom mooy malfaiteur yooyu. ok Ousseynou Seck ñu gën koo xam ci Akhenaton nekk ci internet bi moom itam di def ay live. loolu yëpp daañu ci ñëwaat bés bi le jour daal di ñëw rek ni que Yewwi en casserole Macky sur son 31. waaw jeu de mots la. waaw démb gis nañ toxus ba nu saañ bu réer la woon. fii Macky ma nga nekk fële ca casserole ya waaye Macky moom ba léegi ma nga ne ni le 31 bi dara mënu koo puus. waaw Yewwi ñoom ñu ngi génne seen ay casserole. seen ay kubéeri cin ak seen i cin di tëgg. Macky moom nee na voilà bu du jóge ci 31 décembre bii di 31 juillet bi élection dina am incha allah.
ñu daal di ñëw rek kon très rapidement ci Témoin quotidien moom nee na la fièvre de la casserole s'empare du pays Sonko réussit son Bercy. waaw bu doon feebar dañ naan tey law na ci Sénégal parce que démb Ndakaaru Ziguinchor Mbour ak Kaolack gox yëpp ñu ngi doon génn di wane ni ànduñu ci doxalinu Macky Sall ñu yore réew mi. donc conseil bi daal tuddee nañ ko Bercy bu doon Bercy daal réussir na Bercy rek moom Sonko. ñu ñëw ci Tribune quotidien moom itam mu ñëw ni que les législatifs reportés si ba pare daal di wax si ab laaj la. ab laaj la waaye nag jot nañ ay information ci ñu ne présidence ñoom ñu ngi maintenir ba tey li nga xam ne moom mooy datu 31 juillet bi parce que amoon nañ ay information ñu ne li nga xam ne Union européenne dañuy demander à ce que ñu repousser date élection yi waaye am na note bu ñuy génne date d'information bi wane ni ba tey état bi mu ngi jàpp ne élection yi dina am ci 31 juillet bi di ñëw waaye itam ba tey ci xëtu yéenekaay bi ñu ngi wane ki nga xam ne moom mooy Mankeur Ndiaye moom mi nga xam nekkoon na jëwriñ ci gouvernement Macky Sall muy yëkkati ay kaddu ndax yëkkati woon ay kaddu fan yee passé di ñaawlu ñi nga xam ne ñu lañu doxalee ci élection yi ak coalition Yewwi Askan bi ñuy rejeté seen liste. nee na nag ci fan yi mu ngi jot ay menaces de mort depuis mu jëbal kaddu yooyu noonu. ay ci ñu continuer rek pour xam fan la war na di mu jëkki bëtam ci wàllu tàggat yaram mu naan l'eau va à la rivière de waxtaan ci tàggat yaram buñ la ci woowee yaakaar naa di nga ci sawar Sadio Mané le Sénégalais wala boog l'Africain nee na je suis venu pour gagner plus de trophées. waaw Sadio Mané tey amaat na beneen dimension ci carrière am. gone gi fii la jógee woon génération foot dem fa nga xam ne mooy Metz sa France dem Autriche fi nga xam ne moom mooy Salzbourg dem Liverpool def fa juróom-benni at ba nga xam ne tey jii dégg na fa daale ñu koy woy légende jóge na ci légende dem en tant que légende fi nga xam ne moom mooy Bayern la ko tapis rouge mu war a ubbi beneen page ci carrière am na léegi fi mu toll nii fanweeri at xëtu yéenekaay bi jox na kàddoom feeñ na si mu ne je suis venu pour gagner des trophées maanaam ay ndam moo ko fa indi kon Sadio Mané li ko dese ci carrière am jàpp na ni mën na yokkaat li nga xamante ni fa la tolloon ci carrière am te wax na ni ci cadre ci yéenekaay ba tey ne demam Bayern du dellu ginnaaw waaye avancement la ci carrière am. avancement la ci carrière am ba léegi dañuy ànd ak Omar Ndiaye ba léegi ci stade mu mel ni que Zinedine Zidane li muy représenté ci football ci àdduna bi dafa mel ni que da doon souffler beneen bougie am na 50 ans. waaw am na 50 ans icône planétaire la. Zinedine Zidane li mu def ci football en tant que joueur ak en tant que entraîneur loolu wéy la boo xam dootul fay. tey jii nag ñu def benn gëstu bu yaatu ci xam ne moom mooy carrière am ak kan mooy ki nga xam ne mooy Zinedine Zidane. merci beaucoup ñu daal di koy jaajëfal Serigne Modou Fall moom la ñu àndaloon ci revue des titres yi et comme ni ñu koy defee rek ci émission bi concept bi noonu la danee ganale la ñu wax léegi li nga fi gën a déggagul ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ana ban nga ciy jukki wala ban jàngat nga ciy am. waaw tout d'abord dama leen di féliciter ci jàngat bi ngeen def. di féliciter sunu presse bi aussi. parce que aussi sénégalais yi dañ leen war di informer à juste lépp li nga xamante ni mu ngi am. war na mën a nekk une information vérifiée et vérifiable mu nekk pour le bonheur et pour le compte des Sénégalais donc mu nekk loo xamante ni bon dañuy rafetlu de manière générale mais li ñu ci gën a jàpp aussi mooy peut-être le cas de Sadio Mané mu nekk quelqu'un boo xamante ne suñu fierté la ñun ñëpp vraiment Sénégalais yi pratiquement ñu bëri wala l'Afrique de manière générale pratiquement ñu commencé sax gën a jàppale wala di supporter Bayern kon mu nekk loo xam dañ ko ci ñaanal yàlla parce que ndamam sunu ndam la mooy sunu fierté aussi moom ak ñeneen joueurs yëpp donc lu ñu ciy waxaat tamit sur le plan politique aussi maa ngi gis ñu naan ay menaces par rapport ak propos yi nga xamante ne ñii dañ koy tenir di rappeler rek à l'ordre parce que tamit Sénégal dëkku démocratie la kenn ku nekk am nga position sañ-sañ nga fësal sa gis-gis loolu moom bu ñu demee ba tollatuñ niveau boobu aussi tamit jar nañu xoolaat lu bëree bëri donc di ñaawlu loolu moom maa ngi koy ñaawlu ci presse bi bu dee lu am la aussi. dina ñëw sax ci waxtaan bi. nu mu gën a yaatoo Serigne Modou ginnaaw ba nga jukkee li nga xamante ni rek moom moo gën a fees ci boppu xibaar yi. ana ban nga ci taxaw tuuti ñu daal ci yaatal. waaw li gën a fës moom daanaka mën nañu wax ne casserole yi moom fës na lool. waaw casserole yi xam naa dinañ ci wax dinañ ci gën a yaatal. waaye démb daal toxu ba nu saañ bu réer la woon. loolu nag mën na nekk message envers kii nga xam ne ñoo jiite réew mi askan génn nañ wane nañ li nekk seen dënn yaakaar naa état dina ci am ay jàngat tiré ci ay enseignement pour li nga xam ne moom mooy suite bi. Omar Ndiaye génneel ma Serigne Modou quoi xam nga moom jàngalekat la élèves yi dañu doon def nii je suis sage à ma place les mains sur la table je ne bouge plus tu vas bouger aujourd'hui ay jëppal li gën a fees ci xibaar yi noo ko jàngatee. ñaanalaat suñu héros Sadio Mané parce que ñaan la gën a soxla fi mu ne nii j'espère ñaan mu wér
def plan de carrière bu ëpp bi mu defoon ci Liverpool parce que fierté sénégalais lay doon fierté africain yëpp lay doon aussi boo ko xoolee tout le monde adduna bi yëpp ñoo braqué wu ci transfert Sadio Mané c'est extraordinaire kon nañ ko ñaanal mu defaat fa ndam ñu mel ni man it toxuwaat nañ jëlaat nañ seen bagage def nañ Bayern jóge naa Liverpool pour mu leer. et puis daf ñuy fàttali ñun Sénégal yëpp ci année 90 yi football en Allemagne. effectivement donc jamonoy Souleymane Sané. voilà loolu suñu génération dañu am mbégte lool. week-end bi jot ñu daal di taxaw ci suñu petit écran. seetaan li nga xamante ni mooy football en Allemagne. effectivement ce sera une bonne occasion pour que championnat Allemagne bi Sénégal yi gën di ko bàyyi xel. je crois que loolu tam dina am solo ñu ñaanal ko. muy partagé di wax sénégalais yi ne leen ngeen bàyyi yeneen équipe yi te ñëw ci moom ñëw ci moom waaw mais sénégalais yi moom seen sens de patriotisme dafa xaw a feeñ ci Sadio Mané surtout supporté et donc mu am tam lu ma gën a neex ci information yi ci transfert bi dañ koy laaj ñu ko ban numéro ngay choisir mu ni pour le moment xalaataguma ci pour man numéro bi ça importe peu pour moi gis nañ ni que am na ay joueurs yu nga xamante ni sax seen ay début transfert ci benn club ay jafe-jafe ci problème ay numéro dañuy nangu numéro parce que dañuy nangu bon foofu daal vraiment beneen bi nag mooy comme li sa waay wax rek réew mi xumu na démb réew mi yëngu na démb ci ay casserole ak ay bool ak i kuddóog façon bu ne bon foofu jàngat ma ci am aussi mooy su fekkente ni noonu lay demee dégguma ci moor ba léegi defe naa kon nañ ñëpp toogaat ci balcon ñuy fëgg mu continuer moo ma gënal nekk ci mbedd mi ba ay mort d'homme am ci ay victimes de décès di ci am kon je préfère kon système boobu comme Abdoulaye nee na nañ takkoon yu vert yi yu xonq yi xonqaloon nañ ko bii nag nee nañ dewul ay casserole comme mën nañ ko nañ ko continuer ngéwéle na xaw ma gars doon nañ wax ngéwél léegi mais ngéwéle na bii pas de ba riir na nañ ci continuer mu bañ a am victime beneen bi nag mooy le cas de ay Mankeur Ndiaye comme seen déclaration y a la justice qui est là menacé nañ la yow yaa ko xam ñun xamuñu ko na dem li yoon maye mu dem fësal ko foofu comme ni mu fësalee li mu doon wax ak yooyu yëpp kooku moom ak dañ koy bàyyi ak yoon te yoon a ngi ci réew moom mu dem doxal yoonam comme li Abdou waxoon rek di ñaanalaat béréb bi rek te li ma la waxoon bàyyi ko xel àdduna ak ñuy suivre yàlla nañ fi wax lu ñuy jëriñ yàlla nañ fi lu ñuy jëriñ réew mi yàlla nañ fi joxe di yokku ci daraja seen naam plaisir lañ ci am depuis boobu ak léegi ñu dooree yàggul mais gis nañ ni ñu ko accueillir yaatal nañ suñu kër waaye tam tàll nañ suñu loxo ñëpp ñi nga xamante ni rek ñoo nekk les forces vives de la Petite Côte donc bàyyiwuñu kenn ka am ak ka amul ak sa ndomba tànk nu munti toll yaakaar naa ne que seen ay jafe-jafe comme ni ma koy waxee léegi seen force seen faiblesse seen opportunité ak seen ay menaces ci loolu lañu bëgg di xëy saa su nekk bërëb bi place bi kenn ku ci nekk war nga fee mën a toog ngir ñu mën a waxtaane Mbour ak Sénégal gi nga xamante ni ñoo ko bokk suñu gan ginnaaw bañ la dalalee ñu jóge ci revue de titres yi dañuy daal di commencer ñëw ci laaj la laaj bu njëkk bi jagleel ko li nga xamante ni moom mooy thème bi tension préélectorale yi donc ci jàmmaarloo yi am ci diggante nguur gi ak opposition bi en tant que jeune buy milité ci APR nekk ci parti bi nga xamante ni moom moo nekk ci mouvance présidentielle bi ban lecture nga ci njëkk am bon merci ci question bi nga posé je pense que question bu am solo la bu transversale bu yaatu boo xam te ne peut-être ku nekk angle bi nga koy attaqué pour mën a répondre rek moom ngay xool mais ñun dañoo ñëw tey nekk membre du camp présidentiel nekk un membre du cabinet du président donc war a mën a ñëw waxtaan ak nit ñi wax joxe suñu position ak suñu xalaat ci situation dëkk bi donc en général Sénégal sax boo xoolee élection saa ñu koy jëm malgré tout dina am ay yëngu-yëngu quel que soit les bords dina am muy local bi muy législatif muy présidentiel tey nag il faut que Sénégalais yi contextualiser ci lan nañ nekk parce que tamit riir lu mu bëri il faut ñu xam ci lan nañ nekk parce que bu dee dañuy riir rek di dem te xamuñ ci liñ jëm dañuy neex a réeral. léegi wax ñu ci lan lañ jëm. élection législative. luy loolu. mooy dañuy tànn ay député. maanaam Sénégal dafa am beneen pouvoir bu bokkul pouvoir exécutif ñetti pouvoir a fi ne. benn pouvoir bi mooy bu président jiite muy pouvoir exécutif. beneen bi mooy pouvoir yi nga xam te ay àttekat kaay yeeg pouvoir judiciaire la loolu mooy ñuy àtte cour suprême ak yooyu. beneen pouvoir bi mooy pouvoir législatif ñooñu ñooy élaborer loi yi. ñoom ñooy bind lu loi lépp lu nga xamante ni day dox te président soxla ko mu war koo dooleel ci ànd ak moom mu dox ñoo yor wàllum législatif ñooy légiférer boo bëggee baatu légiférer mooy loi donc ci loolu lañ jëm noonu lañu war a tànn benn nombre de députés boo xamante ni département bu nekk dafa am quota électoral boo am maanaam Mbour dana am 2 députés mais population am
toll dayoo boo xamante ni day def jamono ñu toll nii day am 4 députés. yokkal nañ ko pour mu am 4 députés. donc département bu nekk 46 départements yi boo ci jël day am député ñu am benn liste nationale boo xamante ni nombre pourcentage bi ngay am dans les départements moo lay may benn possibilité nga am ko ci liste nationale bi. donc ñooñu dañuy am 165 députés yoo xamante ni ñooy représenté pouvoir boobu du jàmmarloo mais dañuy exercer beneen pouvoir bi nga xamante ni moom mooy deuxième pouvoir bi am ci état bi. donc il faut ñu xam ne ci loolu lañ jëm parce que nit ñi dañuy am tendance di jaawale yan élection parce que tey jii mën nga laaj nit sax ban élection ñu ne élection présidentielle Macky Sall donc da ngay gis koo xamante ni xamul sax ban type d'élection lañ jëm. mais c'est la faute à qui? c'est-à-dire que les populations ont droit à l'information aussi. un parti politique dafa am ay compétences c'est-à-dire bu ñu lay jox récépissé dañ naan la participer à la formation des populations. est-ce que mi ngi am ba léegi. bon fa laa jëm. donc la formation c'est d'abord de dire la vérité rien que la vérité. ba pare teg ko ci xam-xam teg ko ci li nga xamante ni ku ko wër feneen tamit gis ko. donc dañoo toll ci politique boo xamante ni tollatuñ fu ñuy waxee vérité bi lu ci bari maanaam manipulation bi dafa jël dessus yi de telle sorte que nit ñi manipulation bi la ñuy gën a gis sax que la nga xamante ni mooy quintessence lu tax ñu defar parti politique. parce que un parti politique doit être un parti d'éveil da la war a éveiller ci dëgg nag wax la li nga xamante ni mooy situation. parce que da ngay seetaan ñoo xamante ni chaque instant ñu ngi def ay conférence de presse da ngay dem ba doo xam ban type d'élection parce que le Sénégalais lambda day am ñoo xam ne du ñuy déglu du ñu xam sax dañuy dem ba wax ji dina bëri ba du ñu xam sax ban type d'élection te c'est important ñu préciser ban élection lañ jëm. mbiru président Macky Sall yoonam nekkul ci élection yi su ma nee yoonam nekkul ci élection yi nag je parle en termes de séparation des pouvoirs waxuma en tant qu'acteur politique peut-être bu dee comme en tant qu'acteur politique. mais c'est lui le président du parti hein. Voilà fa laa jëm. xam nga volet politique bi. moom c'est le président de Benno Bokk Yaakaar kooku volet politique bi la. mais on tend vers l'installation wala ñu élection wu ñi nga xam te ne ñooy représenter les Sénégalais. kon yaakaar naa dañoo war a demaat ci Sénégalais ñi nga xam te ne ñoo leen tànn pour ñoom ñu dem représenter seen gox. ay représentants la ñuy wut. ñooñu tuddee leen ay députés. donc président en tant que président de la République en tant que président d'une institution. en tant que exécutif man gisuma ban importance man bokk su may def sama analyse dama koy jël tege ne jël li nga xamante ni mooy ci lañ jëm mooy élection législative. est-ce que moom tey jii moom est-ce que moom raxas na du photoom du photoom fa laa jëm du photoom du turam moo war a feeñ ci élection yi. d'accord amul droit affiché. benn affiche boo xamante ni président turam photoom da ciy feeñ. kon bokkul ci élection yi il faut c'est important ñu préciser que ne moom bokkul ci élection yi parce que da ngay gis ay nit ñuy wax waxi mandat. c'est pas question de mandat question de tànn ay député lañ toll. député yooyu nag buñ buñ duggee ci procédure bi ku nekk la nga ca def. processus électoral bi xëy na dinañ gën a apporter. en tout cas lu ñu mën a wax. mooy c'est très important nit ku nekk xam ca la nga jëm. parce que teel bi bu bëree rek kenn ku nekk. yaakaar naa pour ñu xam dëgg day jafe il faut que ñu lever les équivoques d'abord. ñu xam ci lañ jëm après ñu débattre ci loolu. voilà xam ci lañ jëm baax na pour que ñu doog a mën a gën a waxtaan ndax bu fekkee ni que sabar guy waaj a jeex la moom ku ci nekk nu ma neex ngay feccee te dañuy wax ni que néegu ku xelam wàññeeku fu nekk bagage dafay nekk mais bu ñu demee ba léegi terrain politique bi comme ni nga ko waxee li ñu war a wax duñ ko wax. ñi ko war a wax duñ ko wax nañ ko war a waxee duñ ko waxee loolu bokk na ci lii tax le Sénégalais lambda bi nga xamante ni il a droit à l'information du mën a comprendre déjà foofu la Abdou Gassama Sarr accès li nga xamante ni mooy ay premiers propos Serigne Modou ginnaaw bi nga xamante ni aussi dégg nga ko li mu wax il a parlé tout à l'heure de la séparation des pouvoirs. Est-ce que réellement comme ni mu ko waxee le président de la République moom photom bokku ci nekkuñu ci présidentielle ñu ngi ci ay législatif te ñett la yu nga xamante ne nii mooy canu yi te réew mi. di exécutif di législatif ak judiciaire est-ce que réellement ci ni nga ko jàngatee séparation des pouvoirs am na. waaw Abdou moom dinaa ko jël contre-pied ci lu bari. parce que Sénégal bokk na li ñuy ëpp lu ñuy jooy mooy séparation des pouvoirs muy justice bi ba ci assemblée nationale ñi ñu war a tànn ñi ci député yi te population bi aussi population bu mature la aussi tamit ñu ci bari xam nañ élection yi ñu jëm élection lan la enjeu bi sax peut-être moo waral yenn yi mais aussi ba tey dama naan état moom mooy organiser ay élection la fois passée wax naa ko fii ne war nañ egg foo xam ne sax ministre de l'intérieur dootul organiser ay élection comme état moom mooy organiser élection ministre ba fa nekk Macky Sall moom moo ko tànn le président Macky Sall moo fa tànn kon donte Macky Sall bokkul ci élection yi man jàpp naa ni symboliquement mu ngi ci élection yi waaw parce que tamit moo leen abal bopp moo leen wax
da lay abal boobu rocc làmmiñ maanaam tey jii moo la abal ay gët fi mu neex ngay xool tey ki nga xam mooy. réellement noonu la demee aussi. waaw loolu la ñuy loolu laay wax man sama xalaat laa lay wax ki nga xam ne mooy organiser élection yi mooy ministre de l'intérieur est-ce que ñi nga xam ne ñoom la war a jàmmaarloo wala ñoom la war a jonganteel est-ce que am nañ xel mu dal ci organisation élection yi bi may argument bi ma indi moom mooy wax nañ ko ci journaux yi que ni CEDEAO cour de justice CEDEAO dafa rejeté woon li nga xam ne moom mooy signature yi ni ñu ko wax ni parrainage bi bi ñu ko rejeté pour ñi nga xam ne mooy nguur Sénégal ñu génn loolu ci processus électoral bi ñoom tam aussi dañoo bañoon loolu ba tey ñu forcé leen ki nga xam li nga xam mooy parrainage bi opposition bi d'accord ci woon est-ce que tamit bu fekkoonte ne amoon nañ genre apaisement boo xam waxtaan nañ am consensus ci li nga xamante ni moom mooy parrainage boobu te Sénégal dañ bokk CEDEAO dañ ratifié ay lois yoo xam dañ ko signé président Abdou Diouf moo ko signé yu si bëri yoo xamante ni tey bu ñu jëlee yenn dogal dañ ci war a ànd ak ñoom ndax ci kuréel googu la ñu bokk est-ce que yi mel noonu tamit bu fekkoon bàyyi woon nañ ko xel situation bi dina yegg si fii nii ba tax nit ñi fu mu toll nii daanaka talatuñ sax ci préparation élection yi mais ñu ngi ci ay tension yoo xamante ni parce que enjeu yi jàpp nañ ni njuur njaaj dina si am mooy ci liste yi nga xam ne génn nañ ko invalidé nañ ko. mais kon loolu dafay dëggal le fait que ñu wax ni que dañoo indi parrainage bi rek pour dagg ay bopp. waaw président Macky Sall moo waxoon fii ne dina réduire opposition bi à sa plus simple expression. loolu moom ay kàddoom la woon. mais loolu est-ce que néewul woon rek ay kàddu politique. kàddu yi jëf na ko parce que Moustapha Niasse président Macky Sall moo ko jébbal daaneel ko ndem si yàlla Ousmane Tanor Dieng moo ko si moom la jébbalu mu daaneel ko daaneel waa PS daaneel ki nga xam ne moom Khalifa Sall Bamba Fall fekk ci na ko bërki Demba Ndiaye Malick Gakou carrière politique président Macky Sall moom moo ko yàq donte bi nga xamante ne ci Moustapha Niasse rejoindre na ko Karim Wade la même chose ba tey jii ci ñi nga xam ñoo fi nekk muy Ousmane Sonko ak ñi mujj a jàpp ñuy Déthié Fall ak yooyu noonu kon ça veut dire que ba tey mu ngi ci logique bi mu nekkoon moom mooy ku taxaw ci kanam aussi dina la fexe faagagal ba nga xam ne du ngeen yegg ci ay élection donc comme élection lañ jëm ñëpp dañu war a sëgg bëri léegi nag tànn boobu noonu maanaam liñ ci rigueur bi ñu ci def ci parrainage bi ak ci parité bi loolu ay ndëgg sa rax la yoo xam dañ ko lalal opposition. mais est-ce que moom moo ko def exprès wala yoon moom moo ko may. waaw ak CEDEAO bi nga wax noonu léegi est-ce que du lépp lu nga xamante ni dañ koo tere réew yi ci bokk ñi ngi koy jëfe wala bokk yenn yi dañ koy tànn mu arrangé leen ñu bàyyi mu jàll wala yenn dañuy bàyyi mu sedd. waaw ñun ñu ngi ci nguur goo xamante ni wala ñu ngi ci république boo xamante ni président bi moom moo am doole yëpp président bi kattan yëpp moom lañ ko jox moom moo jiite lépp lu mu bëgg ci réew mi da koy am bu ñu bëggee parrainage bu idée président de la république lay doon. même bu fekkee CEDEAO bañ na ko. waaw parce que loolu def nañ ko pare parce que CEDEAO rejeté woon na ko. waaw d'accord ci woon mais terewul parrainage am na. ba tey jii ñu toll dégg naa Abdoulaye Tine mu ngi indiwaat dossier yi pour jéem a dindi loolu mais ba tey jii ba fi may wax ak yow parrainage muy jàll. opposition bi ko doon xeex ñoom tam wàcc nañ ci terrain bi pour seen ay parrainage ñëwaat. kon ça veut dire que loi boobu moom waxatuñ ko day jàll. waaw loolu nag ba tey ñi ëpp ci population bi jàpp nañu Macky Sall mooy président boo xamante ni danaan lii laa bëgg aussi day dem ba mu jeex li mu bëgg day am. waaw xam naa dinañ ci ñëwaat ëppal dañuy jël rek la balle au rebond par rapport ak fi Serigne Modou su waaye mën nga noter lu ci nekk rek bu fekkee bëgg nga kii mën nga pare pour nga indi ci ay leeral Macky le président son excellence président de la République Macky Sall bu ñu koy bàkkee un fin politicien c'est-à-dire est-ce que nekkul nii loolu ñuy wax daf koy firndeel dans la mesure depuis boobaak léegi la mu waxoon donte ñenn ñi nee naan kàddu politique la maanaam dina jéem a réduire li nga xamante ni rek moom mooy opposition bi ba nga xamante ni dootuñu am dara lu ñuy représenté est-ce que du stratégie yooyu noonu nga xam moom lay def dafay dëggal le fait que ñu wax ni que c'est un politicien chevronné. non képp ku toog mun la Macky Sall n'est pas un chevronné ci politique. day wax lu ko neex rek parce que fi mu commencé la ba fi mu agsi tey te sànq da nga posé Abdou pour ma campé waat sax ci débat bi dama nga posé Abdou ni ko lan moo waral coow lii ak lan moo ko sooxee ko dafa am trois yoo xamante ni ñoo ko waral fu mu numu ak nakam mooy actuellement Sénégal yi dafa mel dañuy jàngalaat mode voté wala mode élection que ce soit local que ce soit présidentiel que ce soit législative tey jii dafa mel ni élection présidentielle lañ jëm ci réew mi muy baax te dara xewagul élection locale romb na fi
li ma gën a yéem présidentielle jaaraatoon na fi jaaraat fi législative jaaroon na fi jaarati fi. mais nag lan moo tax ren jii lan moo tax ren jii mooy fi ma ngay waxee lan moo tax ren jii ñëpp jékki-jékki rek mu jaral leen ay bakken ba bakken di ci wadd ay milliers de marches ay bool ci côté opposition bi comme ci côté pouvoir bi kenn mayul sa morom dara ci xëccoo bu tar boo xamante ni nit ñi sax dañuy dem ba am dut ba àdduna bi yëpp naan est-ce que jarati na ko est-ce que duñ ko reculer opposition bi ni ñoom ñett pouvoir bi ni noo alaan ak ci ñoom it du ñu arrière xam nga ça veut dire que ni gratuit bi toll na foo xamante ni danga naan sa présidentielle est-ce que jaroon na ko te ci législative lañ ne législative mooy lan il faut askan bi ñu war a comprendre mooy fu mu na mu ak naka mu il fallait que ñu informer population bi à ce que ñu xam ci yan échéance lañ jëm ci ay ndawi réew la ñuy tànn. mais léegi population bi naka lañ koy mën a xamee. ndax toujours ñu ngi ci. xam nga débat politique bi nekk ci xëccoonte ak tibbante tànk ak yooyu noonu. xam nga li ma gën a yéem ci réew mi. mooy at yee passé da nga doon gis ci média yi bi fi benn télé amee kese ci média yi sax nit ñi doon gën a informé wu. ci fañ jëm fan la ci législative yi ba doon nañ génne publicité yoo xam ne sax dañ la doon dem ba wan la ni ñuy voté ak lan la ñuy voté ak lan mooy sababu voté bii ñu jëm nii loolu lépp léegi talatuñ ko politiciens yi polier nañu réew mi ba nga xamante ni kenn mënatul xam sax lan la population bi éveillé tuñu da ngay sax ku daw di yëngal bool nga wax ko lan ngay yëngal mu ne dañuy yëngal comme ci waxin ça veut dire que ni nit ñi dañoo dem ba mujj gi dafa mel ni élection yi yeneen élection yi yoo xam ñoo ñu rax la te nag normalement fii Sénégal toll tey def naa ni waratuñoo woon a jàngal benn sénégalais ci yan voté lañ jëm ak ñan la ñuy voté ak naka la ñuy voté parrainage jaar na fi lu ko waral man assisté naa fi vote boo xamante ni da ngay jëli bulletin metti na ba pare nag réew mu mel ni Sénégal 17 millions d'habitants lañ 300 et quelques partis politiques mais est-ce que amul beneen forme bu ñu waroon a mën a seggee bu bokkul ak parrainage voilà te dama ni boo ci mënoon tijjel bu fekkee ni que am nga cahier de charge yore sa benn parti politique booy ñëw ñu wax nañu la kat affaire yi du xaalis rek ndax bu dee xaalis mën ngaa bañ a am mbooloo bañ a am programme ba pare nga am xaalis mais ñu tegal la ay critères yeneen yu nga xamante ne nii bu fekkee mataloo ko doo mën a am li nga xam mooy sa récépissé est-ce que amul beneen forme bu ñu waroon mën def bu nga xamante ni nii dinañ mën a tànn ñi war a dem ak ñi mënul dem te waruñoo dem ñu xaar. non dañoo doon changer nit ñi constitué woo pour nga mën a doon parti politique. kay foofu laa waxee. foofu la. boo gisee am ci mooy xuusmaa ñàpp gu ne. da ngay ñëw uti say récépissé ñëw ñu jox la récépissé nga ni parti nga. parti boo xam ne amoo siège amoo numéro téléphone. kenn ku la gis de benn nit mooy doon parti ba. parti boo xam ne dañ koy àbb comme kuñ njambaan. mais loolu est-ce que loolu du responsabilité wu. xam nga may ma tuuti ma dox xam nga foofu ngay gis noonu. moom mooy cause li tax tey jii réew mi salfaañoo. jaxasoo ba ku nekk tey ñëw toog xoolal li ma la wax ci parti yi. n'a rien à voir ak mouvement yi. ci biir parti yi. ci parti yi. ñoo xam ne tekkiwuñu ci réew mi dara. ñëwati bokk ci ay coalition yoo xam ne duñ ci tus. koo ci gis rek moom jëmmi boppam moo ko intéressé pour la mu war a doon ëllëg mu ñëw doon ko wala la mu war a séddu ëllëg mu ñëw séddu ko mooy yaa un comme calcul je retiens da cee am ci politique it ñu boole ci je retiens boo xamante ni àdduna bi ñoo toll fam ci Sénégal gi koo ci gis ñëpp daw nañ vie ji politique bi aussi mais est-ce que loolu lu koy expliquer loolu dama koy def transition ñoo ko est-ce que lu expliquer le fait que ñu gis nit ko nga xamante ne ni du am njàngam du xam-xamam du dara lu muy représenté ci lu ñu war a mën a wax mu dugg ci politique ci ab diir ñu gis ko ci benn niveau bi. est-ce que du loolu bokkul ak li xaw a dagg wala bokk li essence bi nga xamante ni wala importance bi politique di am comme ni ñu koy waxee c'est l'art de gérer la cité. bu demee ba benn moment investissement la pour am ci dara la. wala da ngay pare pour di xool koo xamante ni du njàngam comme ni ma ko waxee léegi du mën-mënam du dara. suba ngeen doon nekk di naan ataaya suba nga gis ko mu def politique commencé dawal oto ba pare nekk ci benn opulence bi. est-ce que tam nekkul li war a mën a tax politique. kii bi mu amoon dëgg ci dayoo ak cër bi ñu ko joxatuñ ko léegi. waaw xam nga mooy li grand Paul wax rek. sànq yaakaar naa analyse bu pertinente la def donc man li ma ciy wax mooy bi ñu fàtte.